أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale di suñu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb diisu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaa xam fas yéene ànd ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey di sunu ñetteelu daje bi nag ñu ngi ciy dugg saar wii di suuratul maa'un waaw suuratul maa'un saaru njëfandikukaay jëfandikukaay mooy li nga xam ne danañ ci jëfandiku di ko ablente ci sunu biir te du wàññeeku waaw liñ mën a able te du wàññeeku lu mel ni puso bii ñu abal la ko nga ñëw ba noppi puso bi ni mu tolloon lay toll du wàññeeku lu mel ni paan gi ñu abal la ko nga fóot ba noppi paan gi ni mu tolloon la toll du wàññeeku waaye waxuñu lu mel ni big moom boo ko àbbee dafay wàññeeku lu mel ni almet abal ma taal te may ma taal xanaa moom boo taalee mu wàññeeku waaw yi nga xam ne day wàññeeku bokkul ak yi nga xam ne ñoom du ñuy wàññeeku bu ko defee yay wàññeeku waxuñu ko waaye yi nga xam ne duñu wàññeeku moom jaaduwul ci ab jullit moroom jullitam àbb ko te abalu ko loola saar wi dana ci ñëw ci jeexantal ba wal baat boobu mu ci tudd nag moo tax ñu tudde saar wi suuratul maa'un moom mooy téeméereelu saar ak juróom-ñaar waaw téeméereelu saar la ak juróom-ñaar moom ay aayaam it juróom-ñaari aaya la waaw saar wi dafa wàcc ci benn waay bi ñuy wax Aas ibnu Waa'il moom moo yoroon ab jirimam ci këram jirim mooy koo xam ne way juróomu góor dafa dawlu te jotagula majeur waaw yore ko na ko neex di saax-saaxee alalam waaw defuut ko ne njabootam gi nga xam ne moom la jur waaw alxuraan ñëw nag wax ak moom ni ko jirim kenn du ko def nii waaw jirim kenn du ko def nii waaw kay waaye nag comme niñ koy waxe Aas ibnu Waa'il la aaya bi wàcc ci moom waaye teewul ba léegi képp ku def ne na Aas ibnu Waa'il defoon rek alxuraan jii nii yow lay waxal waaw surtout maa'un yow lay waxal ok mu am mit ci kanam beneen aaya boo xam ne moom dafa wàcc ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul waaw Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul xam ne moom naafiq la woon yoon saa sallam da daan kàbbar julli mu kàbbar ci gannaawam wane ni mu ngi julli te mooy loolu waaw kay boo defee nag ñi nga xam ne ñooy def ne moom it waaw bind wane moom rek te mooy naafiq yi nga xam ne peut-être dañuy jàpp ni dañuy ñëw ci julli ñi jàpp ni ñoom lañ àndal te bu ñu demee ca julli ga wala yu mel noonu daanaka duñu fa nekk ñàkk pexe leen tax a kàbbar bu boobaa ñooñu itam ci bunt boobu la ñuy dugg mu ngi noonu kon aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahimi bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahimi moom mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi arayta moo ndax gisoo waaw ndax gisoo allazi waa ji nga xam ne yukazzibu dafay weddi bi diini ci bisu payba di bisu pénc neen am na koo xam ne de dafa weddi bisu pénc moom jàpp na ni ko xas dee rek dee nga yàlla du dekkal kenn waaw nee na yàlla du dekkal kenn cey
aya munu muy def ak wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. waaw nu muy def ak moom kenn ku nekk de danga dikkal sa borom ba yaakaar ni yow kese la bindoon ngi noonu. moo tax Aas la de Aas ibnu Waa'il yàlla nee na yeneen saa salaam arayta alladi moo ndax gisu xam waa ji nga xam ne yu kadibu moom da doon weddi bi diini ci bisu pay ba muy bés penci yàlla ni di leeral mooy kan. loolu de sifa la ci Aas yàlla nee na fa zalika kookale alladi mooy ki nga xam ne moom da yaddu dafay jañ alyatiima ab jirim dafa am jirim ci këram di lekk alalam joxu ko xaqam soofental ko yàlla nee na moom de sikkuk bañ a gëm bés pénc ci kese teg na ci beneen te mooy am na jirim bu nekk ci këram waaye da koy maltraité du ko defal lam moo amoon a ko néew ma nga koy lekk yàlla ni fa zalika allazi yad'u al yatim. waaw yàlla nee na te moom kat Aas ibnu Waa'il ak ku mel ni moom yàlla nee na wala yaxuddu te du ñaax boppam ak keneen loolu la Jalaalayni wax de xaasiyatu saawi ala tafsiri Jalaalayni nee na du ñaax boppam ak keneen. waaw du ñaax boppam ak keneen. waaw wala yaxuddu nafsahu wala gayra. waaw ñaaxul boppam ñaaxul keneen. waaw du ñaaxe ala taamil miskini ti ci joxe ñam jox ko ñi ko aajowoo. waaw miskin yi jox leen ñam moom du ko def du ko digal kenn. waaw waaw fële ba mu ne ba mu ne ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min al musallin lum ca teg walam naku nutimul miskin daawuñu julli waaye daawuñu jël ñamit di ko jox miskin yi ñi ko aajowoo. yàlla nee na loo maanaam ñooy nit ci safara ji yàlla nañ ci yàlla musal ñi nga xam ne duñu julli te duñu jël ñam di ko jox ñi ko aajowoo. wala yaxuddu ala taamil miskin nee na moom du ñaax boppam du ñaax keneen maanaam moom defu ko te du ci du ko digalu ko kenn wala yaxuddu ala taamil miskin. waaw ndax bu ko digaloon kenn kat mën na caa am yu ndax yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi nee na addaallu ala alxayri ka faa'ilihi. waaw ku tegtale aw yiw nit ba mu def yiw woowa yow da nga am ca loola. waaw wala yaxuddu ala taamil miskin yàlla ni kon dañu wax na nag ni saar wii dafa xaajaloo li ñu jot a tafsir te mooy arayta alladi yukadibu biddin fa dalika alladi yad'u al-yatim wala yaxuddu ala taamil miskin lii Màkka la wàcce waaye desu saar wi Madina la wàcc. loolu nag mbir yàlla nee na fa waylun lil musallin. waaw fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saaxuun dañoo tere ku taxaw ci diggante bi de xam nga fa waylun lil musallin boo ne fa waylun mbugal wala xur ca safara lil musallina ñeel na jullikat yee ko moom ñoo fay dugg. waaw loolu boo fa taxawee kay loola di musiba yow kay fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saaxuun jumla ji daanu. waaw léegi sifa ya ca kanam soog a ñëw yàlla nee na fa waylun aw xur ca safara lil musallina ñeel na jullikat ya nga xam ni waaw fa waylun aw xur ca safara lil musallina ñeel na jullikat yi nga xam ne mu ngi noonu rek lañ koy firee waaye boo bëggee ñëw taxaw ci fa waylun lil musallina dafay mel ni jullikat ñi ñoo war a def boo tax ba tey ci alxuraan a ngi noonu du kenn du jël alxuraan di tarara rek di ko jàng. léegi dafa am bërëb yoo xam ne mën nga faa taxaw ak bërëb yoo xam ne doo fa taxaw boo demee ci yenn tiir yi fa waylun lil musallin danga gis ñu boqal la ca kaw ak laa gu sew wan la ni fii bu fi taxaw de boo ñëwee fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saaxuun waaw kay mu ngi noonu yàlla nee na fa waylun
aw xur ca safara lil musallina ñeel na jullikat ñi ñan mu ne alladina ñi nga xam ne hum ñoom saahuuna way sàggan lañ an salaatihim ci seen julli ga saahuun nag baatu jamuj la woon waaw boo demee ci fuqahaa yi fu ñu firee baatu sahyu mooy firi jamuj waaye fii nag mufassiruuna yi nee nañ sàggan la waaw sàggan la kat Abdullah ibn Mas'ud mas naa dajeeg benn yahud ba ni ko yéen kat nekku leen ci dara ndax yéen bu ngeen di julli da ngeen di juum te ñun bu ñuy julli duñu juum yéen du nekku leen ci dara yéen da ngeen di julli rek di jamuj waaw di rokon ñaari rokon ko sujjóot ñetti sujjóot wala ngeen di bàyyi benn rakka wala ngeen di yokk rakka dax ni yéen kay xawma ci lu ngeen nekk waaw waaye Abdullah ibn Mas'ud tontu ko tontu lu dal Abdullah ibn Mas'ud ni ko seytaane lu muy def ci njabootam waaw seytaane lan lay def ci njabootam waaw ki nga xam ne politicien bi jóg di campagne yi waaye kim am ba pare demul di ko campagne kim amagul kay lay campagne di ko comme ñun seytaane moo ñuy juumloo seytaane kay moo ñuy juumloo ñun la soxla parce que ñun bokkuñu ci moom ci ñun lay ñëw di ñu juumloo yéen nag yéen ngi ci njabootam lu mu fay def waaw moo tax dañuy wax ne doo gis ab maanaam ñoom ki nga xam ne nekkul ci diine lislaam di julli seen julli yooyu bay juum ca biir déedéet waaw laaj Ibrahima Sakho doon wax rek naan seytaane gëj na Dakar ndax ne bu ñëwee ba jëm ñaajo rek bu dégloo dégg rejax rejax ja mu ni ñii la ma soxla woon ñanga ca daal yoon ñeeku ok waaye léegi ak fu dul Dakar de waaw fu baree bari léegi gëj na fa mi ngi noonu moo tax kon alladina hum an salaatihim saahuuna ñi nga xam ne daal seeni julli ya dañ koy sàggane alladina ba léegi yàlla noppiwu ca mu ne alladina mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom yurauna way ngistal lañu ca seen julli ya maanaam dañoo ànd ak mbooloo mi rek mbooloo mi kàbbar ñu kàbbar waaye bu doon dañoo wéet seen néeg wala ñu wéet ci seen kër julli gii duñ ko julli waaye nag nekk nañ ci mbooloo mi ñëpp jóg julli ñëpp di kàbbar ñu kàbbar alladina hum yurauna yemuñ ci loolu ñooñu wayam nauna ñooy ñi nga xam ne dañuy tere almauna njëfandikukaay gis nga de inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar dañuy wax ne julli boo ko defee ni nga ko war a defee yu bon yi dala koy tere moo tax kii julli ni mu war a jullee yii du ko tere nga ñëw àbb ko pusa mu bañ wala nga àbb ko paan mu bañ wala yooyu nga xam ne dara du ca wàññeeku nga àbb ko ci nit ki mu bañ ñaare kii julli ki julli na mu war a jullee du bañ loola waaw waaye nag ki nga xam ne dafa sàggane julli loolu da koy yomb mën naa bañ loola waaw wayam na unal maaun waaw jëfandikukaay yi nga xam ne boo ko àbbee dara du ci wàññiku àbb la téere liir joxaat la waaw kay kooku dara wàññiku ca waaye big bokk ca de big dafa wàññeeku de waaw big moom booy bindee mu wàññeeku almet boo taalee mu wàññeeku mi ngi noonu waaw crédit boo wootee mu wàññeeku yooyu moom du ñuy àbb waaw yooyu du ñuy àbb yooyu dañ koy ñaan waaw may ma big waaw kay may ma big ñu may la nga bind delloo may ma almet ñu may la nga taal delloo waaw kay waaye bu dee nag maawun muy jëfandikukaay moom yi nga xam ne niñ ko waxee léegi du ñu wàññeeku yooyu lañ ci jublu mi ngi noonu kon fawaylun lil musallin moom moo wàcc ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom ca la wàcc moom moo daan ñëw kàbbar ci gannaaw yonent saa sallam fekk la muy def gëmu ca dara moo daan ndeysaan moom moo doon këll-këllee yonent bi sallallahu salaamu alayhi bopp dem na bay sukkuraat di këll-këllee yonent bi sallallahu salaamu alayhi waaye booba yaakaar rek ko ca dugaloon naan yonent saa sallam abal nañ de yónnee ci yonent saa sallam nañ ma jox daraam jama sol ko yonent saa sallam summi daraa jeg ca woye faay ga jox ko yónnee mu ne dem mu ne déedéet ba mu jiital laa wax selet mahaba yonent saa sallam ñëw di summeeku saaba yi jàpp ci ni ko déedéet doo ko jox waaw de moo tax ba mu génnee àdduna
itam yeneen saa salaam ni ni da koy jullee Seydina Omar taxaw ni ko déedéet doo ko fi jullee waaye yooyu yëpp yeneen saa salaam dañ leen du ko jariñ dara mi ngi noonu kooku mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mi ngi noonu waaye nag képp koo xamante ni dafa sàggane julleem it mel ni Abdullah ibnu Ubay rek waaw koy loolu mooy saar wi mbokk yi lii mooy saaru Maa'un am ñett yoo xam ne mi ngi koy faram-fàcce ci biir saar wi waaw ñett yu muy faram-fàcce muy fonk gu ñu war a fonk jirim yi ci kër yi waaw topp ci fonk gu ñu war a fonk julli boo demee ci xaasiyatu saawi moom it dafa wax ne alladina hum an salaatihim saahuun nee na bokk na ci ñi nga xam ne dañuy yeexe julli ba waxtu wa jàll borom Laxdari waxoon na ko mi ngi noonu mu daaneele nag ci abal ma nangam ma abal la ak ma tere la mu ne loolu jaaduwul dañ koo tere ci diggante jullit ak morom ma bu fekkente ni la muy àbb bu noppee dafay des mbokk yi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp ndal yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uriidu illa l-islaaha stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi min ashaytaani rajim suuratul maa'un lii mooy saaru njëfandikukaay waaw moom de genn wàlla Makka la wàcce genn wàll ga ci des wàcce Madina moom mooy téeméereelu saar ak juróom-ñaar ay aayam juróom-ñaari aaya la bismillahi arrahmani arrahimi bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmani yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahimi yàlla mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira yàlla neen arayta moo ndox gisoo yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladi waa ji nga xam ne yukadibu dafay weddi bi diini ca bisu pay ba di bisu penci wa dalika yàlla ni kookule alladi mooy ki nga xam ne moom da yadduul yatima dafay jañ ab jirim wala yaxuddu te du ñaax boppam du ñaax keneen ala taamil miskini ci ñamal miskin yi ñi nga xam ne dañoo ako aajowoo jox leen ñam nee na du ca ñaax kenn yàlla ni kon fa waylun lil musallina fa waylun aw xur ca safara lil musallina ñeel na jullikat ya alladi ya nga xam ne hum ñoom an salaatihim saaxuun nga ni saaxuuna way sàggan lañ an salaatihim ci seen julli ya waaw ñu wax ne nag bu ne woon fii salaatihim saaxuun bu boobaa kon mooy jamaj gi ngay jamaj ci biir julli rek waaye déedéet an salaatihim saaxuun alladina mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom yuraawuna way ngistal lañu ci seen julli ñëpp a julli rek ñu julli wa yamnauna te dañuy tere almauna njëfandikukaay mbokk yi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu